asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne sama xalaat TV di la demande nag su fekkee yaa ngi suivre vidéo yi boobu ba léegi te abonné ko waa nga abonné parce que c'est très important pour vidéo yi am dañ koy def bu yem ci abonné tam boo seetaanee vidéo ba mu jeex nga jàpp ni am na njariñ ñu ngi lay ñaan nga partagé ko ci groupe WhatsApp yi nga bokk ñeneen mën koo seetaan mën cee jëriñu ndax objectif vidéo yi waa loolu la ñu lay fàttali ñu ngi daal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar tey nag lañ fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw bañ ko nuyoo ziar ko mooy dawlin biy génnee ci guy moom lañ bëgg a waxtaane muy huile de baobab njariñam yi nga xam ni am na ko ci wàllum wér-gu-yaram ak niñ koy jëfandikoo professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. sëñ Pape maa ngi lay fay di nuyu mbokku internet yëpp. huile de baobab Pape mooy buy diwlin bi ciy jógee ci buy. mu nekk huile boo xamante ni tey en vogue la nekk. maanaam tey bu fekkoon nit ki mi ngi koy defar di ko jaay. bu amee clientèle lu mu ci am daanaka mën nga ni du doy. parce que tubaab yi xam nañ njariñ bi. ci cosmétique yi ñuy utiliser lu bëri da ciy dem. donc suñ dee wax huile de baobab huile végétale. waxuñu bi ñuy lekk peut-être nit ki mën na ko lekk nag dañ koy lekk. mais comme que bariwul. munoo ci am quantité yu bari. moo tax toujours dañ ciy waxtaanee ci côté. cosmétique bi produit yi ñu ci mën a defar. ak li mën a jariñ ci yaramu doomu aadama foofu la ñuy gën a waxtaane mais ku ko amit mën nga koo togg di lekk bu la neexee wàññiwul dara. mais dafa baax ci yaram. yaramu doomu aadama. surtout ñi nga xam dañoo am lu ñuy wax la peau sèche. muy yaram bu xaw a wow. wala yu demee noonu. suñu amee huile de baobab. di ko diw seen yaram. yaram bi day nàyyiwaat li olof di wax day dekkiwaat. am na ñoo xam ne seen deru yaram dafa wow parce que duñ ko diw surtout góor ñi. li ma bëggoon wax foofu tamit Pape naa fi insisté waat tuuti parce que dama gis ni sama genre gi dañoo bàyyi suñu yaram ba mu ëpp. maanaam toppatoowuñu suñu yaram suñu der. waaw par rapport ak comme jigéen ñi. te loolu tamit dafa baax ci wàllu santé. maanaam nit ki di toppatoo yaramam. di toppatoo deram di ko dundal. di ko diw yaram bi di noyyiwaat di dekkiwaat. mi ngi mel ni nga am sa garab saxal ko sa kër di ko arrosé ndox boobu nga koy arrosé gis nga ni mu koy dundalee ni muy verte ni muy naatee. su fekkee da nga am sa diw sa yaram. noonu la koy dekkilaate. da yaram bi noonu lay rafetee noonu lay dundee. donc bu ko defee. huile boobu ñuy wax muy huile de baobab baax na ci wàllu yaram. deru yaram baax na ci li ñuy wax la peau sèche. day prévenir. maanaam ñi nga xam dañuy am ay ras-ras seen yaram. ay ras-ras seen yaram day ras ak yu demee noonu suñ koy utiliser yaram bi mën na bañ a ras. bu fekkee ñi nga xam dañu am li ñuy wax les vergetures mooy ay rew suñ koy utiliser. rew yooyu mën nay dañ bu yàggee. bu fekkente ni ci wàllu karaw la lañuy am na ñoo xam ne ñuy wax les cheveux secs. ñi am karaw guy ruus. karaw guy damm. waaw ñooñ bu ñu koy utiliser. di ko diw seen karaw yi noonu. da koy joxaat éclat. da koy dundalaat. day dundalaat karaw gi surtout jigéen ñi. donc day rafetalaat karaw gi. muy huile de baobab boobu. bu fekkee dafa am la ñuy wax des cheveux crépus. mooy ka ñi nga xam ne seen karaw yi dafa lemu. dafa lemu ba mu ëpp. waaw noonu suñ ciy diw huile de baobab boobu di ko peñee. day dem ba karaw gi day tàllaluwaat day jubaat day kii. ñi nga xam ne dañoo amee ay karaas. ak yu demee noonu tamit bu ñu huile de baobab bi daf koy dindi. bu fekkente ni ñi nga xamante ni dañuy am ay acné muy ay picc. picc kanam picc yaram. loolu it baax na ci huile kii bi baobab bi. waaw parce que dafa am ay vitamines yu ci nekk yoo xamante ni ay vitamines E ak yu demee noonu. yoo xamante ni moom day dimbali ci. acné yooyu picc yooyu. d'accord donc antioxydant la. ci prévenir yenn maladies yi. ci anti-inflammatoire la aussi yenn feebar yi nga xamante ni lu mel ni ay arthrose. ay rhumatisme ñi nga xam dañ ko amee. moom it bu ñu utiliser huile de baobab boobu mën na leen a dindi mën na ko wéral. anti vieillissement la aussi maanaam comme ni ñu waxee woon rek day tax ku koy diwoo du gaaw màgget ak yu demee noonu. mais tamit cicatrisation. anti cicatrisante la day faj lu mel ni ay taches ay ak yu mel noonu tamit daf koy dindi. baax na tamit ci ñi nga xamante ne dañuy amee diw kii. tuñ yuy xar ak yooyu. donc parce que am na ci boo demee ci cosmétique
am na ñoo xam ne lipp wala lèvre yi ñuy defar yu demee noonu am na ñoo xam ne tubaab yi dañ ko ciy boole waale moo tax ñoom ñu koy jënd yu demee noonu donc dañ koy utiliser ci yu bari donc yooyu yëpp huile bi daf koy faj am na ñoo xam ne dañ koy def masque wala huile de massage aussi nga xamante ne tey bu ñu tëddee guddi mën nañu masser seen yaram ak yu demee noonu donc day nettoyer yaram bi saleté bi yooyu yëpp donc gis nga ni huile bi daal baax na daal ci yaram Pape huile de baobab kon ku ko mun a am di ko commercialiser aussi bëri na ay njëriñ yu mën a faj daal d'accord moom vraiment bëri na ay vertu de huile de trop baobab sax te bokkul ak huile essentielle nag mais huile diwlin bi la diwlin bi la ñuy wax bi jóge ci xoox yi ci waaw xooxu buy yi xooxu buy yi ñi màcc di ko sànni ñi màcc di ko sànni wala boog yi jëfalkatu jus yi bu ñu jàmbee xoox yi ñuy sànni ñuy sànni waaw ci yooyu lañ koy defaree ci la huile bi di jóge ci la huile bi te huile bi cher la waaw non dafa cher biteel bu ndaw bi ma la woon keroog moo ngi foofu tege noonu biteel maa ngi ko keroog si am na vidéo boo ko ne woon waaw boobu maa ngi ko jënd 2000 francs 2000 waaw te presque tuuti la tuuti ci nekk voilà tuuti la te mi nga jar 2000 francs kon litre bi kon xamu voilà xaalis bu bari la koy kon xam nga defarkat du jus bu ko ciy defar jus koo xamante ni foo seggee jël doomu buy denc ko weer ko ba mu wow nga am foo koy di ab saako boo koy def su demee mat saako 50 kilos léegi peut-être am na ñu koy jënd di ko defar nga di leen ko mën a jaay waaw parce que lu bari yoo xam nit ñi dañ koy sànni am na fu ñu koy jëndee di ko utiliser mais yow mun nga koy sànni te parce que xamoon dañ koy jaay waaw koy loolu jigéen ñi defar jus war nañ ci bàyyi xel effectivement bàyyi na ci xel léegi li may wax mooy damay lancé benn appel ñu xool ba xam parce que keroog maa ngi la ko doon wax am na ku ma doon laaj ni ma patron moo ni ko na ma laaj ba xam huile de kii nu mu tudd niim bi waaw doom yi fan la ko mën a jëndee huile de niim non waaw non moom day defar huile de niim mais xool doomu niim yi la soxla waaw fan la soxla d'accord fan lañ koy jëndee da ciy soxla quantité bu bari mooy li nga wax léegi koo xamante ne xëy na am na ci quantité bu bari peut-être xëy na man su ma contacté man mën naa ko jox numéro waa ji wala ma wax ko ba xam waaw da ngay lancer appel ci vidéo bi exemple koo xam ni moom am na possibilité mën a jaay xooxu niim yi mu contacté la waaw peut-être ma wax ko mais nag Pape Sénégal dafa doy waar man toujours li may wax day leer man jënduma du man maay jënd du man maay jaay du man maay soxla daa am ku bëgg rek ma bëgg leen a boole waaw su amee ko yor xoox yi di ko jaay daal waaw kay voilà damay bañ nit yor xooxam yu bëri ñëw nga boole ko waa ji peut-être waa ji jënd ko mu ne man maa tax nangam ak nangam non non loolu la dañuy dimbali man nit ñi boole taxul ma koy daw tam yooyu mel noonu parce que en général boo boolee ñaari nit nga boole leen nii rek ndax yàlla quoi te waaw kay laay taala amee amoo ci benn intérêt waaw mais bu ci ab litige amee waaw kay da ngay réccul tax nga ko doon te yow da nga ko def rek ngir ngir da nga ciy sonn mel ni yow dara nga ci quoi waaw kay fekk yow doo ci dara ndeysaan man jaayuma xoox wutuma xoox soxlawuma xoox pour le moment comme ki yor xoox yi xamul fu mu koy jaay xamul ko ko jaay kay mu ko soxla am ko ko jël waaw yàlla waaw mais bu ci ab litige bu amee da nga ciy sonn day am solo léegi nag mooy li nga wax ci buy yi rek tamit xoox buy yi tamit bu fekkee am nañu koy am te seetaan émission bi nañu contacter rek bu ñu gisee keneen ku ko soxla taat ñu boole leen incha allah xëy na yàgg même huile de sump dinañ ci ñëw moom it waaw sump moom it dinañ ci ñëw waaw moom it dinañ ci ñëw lu bëri vertu la donc huile yi daal dinañ ci ñëw possibilité yi ñu am ñu waxtaan ci quoi d'accord kon professeur ñu lay remercier di jox rendez-vous ñi ñuy seetaan ba vidéo bii di ñëw nga xam dinañ waxtaan tuuti ci wàllu économie ci mango ci boppam yan xalaat lañ ci war a mën a am yoo xam dinañ ko mën a partager ak nit ñi ci ku ci bëggoon a liggéey bëgg cee defar koom-koom incha allah waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu Pape maa ngi lay dellu di la nuyu di la ziaraat di baalu ak mbokki internet yëpp rek comme ni ma koy faral di waxee lépp lu ñu fi joxe pour nit ñi jariñoo rek la. maanaam boo seetaanee vidéo yi te am dégg-dégg. di nga xam ne vidéo yi ñaar a ko tax a jóg. mooy wér-gi-yaram ak économique am loo def sa poos. te loolu nag bu fekkee nit ki xëy na mi ngi la koy digal. naa loolu lu baax la donc bu ko defee ñu ngi jégaluwaat ñëpp. di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah